assalamualaikum bokk julit yi bokk talibé yi neñ nak len ziaré len bu ngeen gisé jëm ji nak ngeen xamné du kenn ku du Serigne Abdoulaye Dramé Serigne Abdoulaye Dramé nak semaine bé passé rek la ziaré joon Khalifa Basirou ak mbolo mo xamné mu takko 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 way ñepp xamné né Serigne Abdoulaye Dramé at bu jot dina jënd li di fas ak caisse ak jiw jox Serigne bi fas wo nak mu dëhalon Serigne bi nak ko dana ñëw ci fan yi mu ngi ni gis ngeen ko jëm jaang ni war fas yu jëm fele ci daru déparé ci dëkk bu tedd bala di mak fas jëm ci daru kon gis ngeen ko muy talibé bo xamné ñëpp war nañu roy ci mom ñëpp war nañ koy ñaaral muy Serigne Abdoulaye Dramé di baye falu Serigne Khalifa Mohamed Bassir ndaw yalla nako fi yalla yagal te wëral ko tamam jamm waye dal Serigne Abdoulaye Dramé mu ngi liggéey ci kër gi liggéey bo xamné kenn ku nekk dékk talibé war nga xulli sa bët xol Serigne Abdoulaye nga jëm ko roy gis ngeen ko ni mu ngi ni ci all bi jëm ni war fa fi jëm daru Serigne Abdoulaye Dramé nim ko waxé won défé nako ko ñu koy sant diko gëreum di ñaan yalla yalla défal ko jamm yagal ko fi ndax jëriñ la ci kër Cheikh Sidy Alhadji Omar Ndaw muy jëwriñ jo xamné képp ku tuddu Baye Bass tuddu Serigne Abdoulaye Dramé liko ko may nak du dara am sax ci serigne bi ba nga xamné lepp lo xamné waxam la rek waxu serigne bi la taxna tay serigne bi nako am nga qobol am nga lijaba ki moy Serigne Abdoulaye Dramé jëri ngeen jëf ngeen bokk xolaan video bi rek te jëm ci